alhamdulillahi lazi ala kulli hal assalatu wassalamu ala kulli hal wassalatu wassalamu ala kulli rijalillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mbokku aduna bi, mbokku julit yi, mbokku ummatu islam, ñu ngi siyaar ñëpp di màggal di leen siyaara benn baat muy baatu laa ilaha illallah bi nga xamante ne nii bu yëkkate bu amee mbooloo am ndaje am tey ci baat boobu lañu wuyusee ci lañu tënkoo waaye wuyusi ko ci kan ci woote bu rëy ci kan ci ki nga xamante ne ni tey moo woote jamono lii nga xamante ne ni mooy dimbali jaam muy islam muy bu tedd ki Mawlana Cheikh Souleymane Niane woo adduna bi yëpp ñu ñëw fii ci Mboudaye Séeréer wuyu si ko ngir lan màggal yàlla, ngir lan ndokkeel yàlla suñu borom, ngir lan woomal dundu jaam ñi ci seen bopp ci biir ak ci biti. mu tuddee ko nag bis la boo xamante ne nii mu ne li mu ci bëgg ak li mu ci yittewoo mooy bu kenn xiif, bu kenn mar, bu kenn mer. bu kenn xiif, bu kenn mar, bu kenn mer nag lay dayo ba lenn la. ku nekk xam na ne bu doon ne saayir gi la ceeb bi ak maanaam jëfandikoo bi nga xamante moom la ñuy jëfandikoo ci mbiru jëmm yi kon amaana dina woote woon neneen lu dul nii ndax am na ku ko fi jiitu woon moom Mawlana Cheikh Souleymane Niane ci njëlbéen woon noo xamante ne nii ki ko fi jiitu woon moom lam daan dundal mooy jaam ñi seen jëmm yi seen am-am ñu daan ko def bu ñu demoon bu at wi jot amul kenn ku ñemewut a génn dem tuuru ji ci jinne bi fi nekkoon ñu ko doon wax Maram Mboudaye tuuru bañ ca daan tuuru ji nag ci lañ ko daan ñaan seeni soxla, ñaan ko seeni dund, ñaan ko seeni lépp, def fa seeni am-am ngir lan ñoom seen dund ñu mu mun a maanaam barkeel. mu doonoon ci ay xërëm ku tedd ki nag bi mu wuysee Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru mu jox ko baatu laa ilaha illallah mu dugg ci biir dëkk bi mu jël loolu noonu soppe ko bi mu ko soppee nag lan la ko soppee muy islam, lan la ko soppee muy diini. woo jaamu yàlla yi ne leen dàq naa neen, dëgg teew na, neen dem na te day dem ba faw waaye dëgg teew na te day sax ba faw mooy yàlla suñu borom. mu woo jaam ñi ci yàlla dënk leen baatu laa ilaha illallah doon baat boo xamante ne ni kenn daanu ko fi doon sàppal, kenn daanu fi jëfandikoo diine. mu jële fi maram mi nga xam ne moo fi sampoon loolu noonu doon woo jaam ñi ci li nga xamante ne nii mooy adduna, woo jaam ci li nga xam ne mooy seen bopp waaye nag woo leen ci ñàkk a xiif ñàkk seen biir gi mu nga xamante ne ni moom mooy woomal seen dund gi bu keroog yi bis penc. mu ne mbir a ngi nii boo xamante ne ku ko laq mucc nga adduna mucc àllaaxira muy lan maanaam indi naa ne baatu laa ilaha illallah ku ko xam mucc nga, ku ko xam taxe nga. ci loolu nag ci lay maanaam suuralee jaam ñi, maanaam xiif gi ci baat boobu noonu la leen di suuralee, mar gi ci baat googu noonu la leen di maanaam mandilee, mer gi ci baat googu noonu la leen di giifalee bu kenn merati. kon gis nga ko fii la woo jaam ñi gannaaw bi mu fi jëlee li nga xam ne mooy nen dëgg teew. kon bu ko defee lii mooy li nga xamante ne mooy yëkkati mbooleem ku ñëw fii tey Mboudaye, mbooleem koo xamante ne ñëw nga ci bis bii li la fi indi lenn la mooy li nga xam ne def nañ ko ci yow nga yëg ko muy dëgg. mu bir la ne toogoon nga ci ay xërëm, mu bir la ne toogoon nga ci ñàkk a mën a jaamu yàlla, mu ñëw def ci yow yàlla xamal la sa borom ngay jaamu yàlla tey ngay jaamu yàlla. mu bir la ne boo fi jógee ko bu keroogee bis penc di nga jàll ndax nee nañ la bu keroogee bis penc lenn rek lañ lay laaj muy kan mooy sa borom, man rabbuka. fii ci kaw suuf boo fi xamul ne sa borom boo dee du mu noo xam kan mooy sa borom. kii suñu borom nag la ñu xamal moo tax ñu wuy si ko ngi bés bii ngir lan ndokkeel ko, ngir lan sant ko. ñu tuddee ko cant ngir sant ko ngir lim ñu defal ndax amuñu peyoora. munuñ dox bu nekk dafa am loo xam ne moo koy dëgëral. njëlbeen woon nañu nga xamante ne ni suñu yéene ci pays bi doonoon na lu yaatu, ñu amoon fu ñu teg suñu bët muy fexe adduna bi yëpp xam waa ji lan la woote. ba tey jii nii li suñuy te ak suñu pas-pas mooy xam adduna bi li waa ji woote. moo tax saa su nekk ñu doon xool, ñu doon dox, ñu doon jëmee ci ñi nga xamante ne ni tey yàlla àtte na mu defaroo leen te jamonoonte woon ak ñoom ci xaal bu tax ba ci xaal ba métti ba nekkoon ak ñoom samp leen fi ñu ay seex. presque mën naa ne bëriwul sax ci seex yi ñoo xamante ne ni tey maanaam saafuwante wu ndax lu tax dañoo bëgg a xam ci njëlbeenu waa ji donte njëlbeenoo wuñ ak moom ngir lan ñu mun a xam dëgg tartar yi ba muy xew lan la doon doxee ak nan la doon demee. kon loolu mënuñ cee yëkkati ay kaddu te santuñu wax dëgg neex yàlla mënul ñàkk a nekk. cant googu nag dañ ciy jiital saa su nekk jëmm ji nga xamante ne ni keroog ba ñu duggee biir Mboudaye ci ay loxoom la njëkk a tàbbi muy benn jëmm bu ñuy wax Cheikh Ablaye Sarr bu dëkk Gandiaye
ci loxoom lañ njëkk a tàbbi bi ñu wuy see Cheikh Souleymane Niane sant ci ànd bu rafet goo xamante ne ni tey bu dëgër amee xëy na ci maanaam ci doxam la dëgëree ndax dañuy faral di wax naan gis nga ki nga xamante ne moo lay niital sax amaana dina lëndëm moom ci jëm boppam liital la nga nekk ci leer niital la nga nekk ci raw niital la nga nekk ci mucc kon danañ ko sant bu wér a wér a wér ginnaaw gi nag ñu ngi ciy teg ñi nga xamante ne ni tey yàlla àtte na wax dëgg ne yàlla ñuy borom këllëre di ñoo xamante ne nii wax dëgg ne yàlla maanaam ku bëgg a daanu ku nekk mën nañ laa yëkkati ba ci kaw te bëgguñoo gis mu kuréy daanu di jëm yu tedd yi nii mënuñoo maanaam matal ñëpp waaye rawatina waa kër Cheikh Amad Diouf ku ci mel ni Cheikh Saliou Diouf ak Seydina Aline Badara Diouf Cheikh El Hadj Ndiambe wax dëgg ne yàlla maanaam ëxlu sang ñaan yëpp ku ci nekk boo ko lambee rek la ngay fekk ci moom mooy bëgg gu mat sëkk kon sant nañ mbooleem koo xamante ne wuy si nga sang ñaan ci Pastef ak yitte di mbég ak kontaan dañoo am mbégte mu yaatu ak contentement bu yaatu ci teew bi ñu teew ci barab bi ndax li ñu def ci ñun li nga xam ne def na ko ci aduna bi jaam ñëpp waroon nañ ko xam kon ñu ngi sant tey wax aduna bi yëpp nañu bàyyi xel te xam ne seen njariñ a fi ku wuy si sa njariñ mu ngi fi ku wuy siwul sa njariñ ku wuy si sa njariñ mu ngi fi ku wuy siwul sa njariñ fu sa njariñ nekk nag lay yittewoo mooy nga jóg dem jëli ju kon bu ko defee ñu ngi sant tey gërëm waaye rawatina nag jëm ji nga xamante ne nii tey fu mbir taaroo fu nekk wala fu mbir maanaam mën a àgg fu nekk ñoom ñoo koy àggale mooy ñi nga xamante ne ñoo yore wala appareil yi jëm ci ay télévision kon Mansour ñu ngi ndokkeel yàlla ci yow bu baax a baax di wax ne liggéey bi rafet na liggéey bi rafet na yal na yàlla barkeel foo mbooleem fu télé bi egg yal na fa télé bi àgg te gën a kowee ci mbooleem télé yi ndax dara yi doonu sa yitte lu dul lii nga xamante ne ni moom la Mawlana Cheikh Souleymane Niane woote wér a wér a wér boo defee ay jéego ñëw ci barab bii ngir taaral rek dafa am lu tax kon yal na yàlla taaral say mbir doolay laa ilaha illallah barki maam sangi ñaan ñu ngi siyaar ñëpp di béggee waaye nag ni di tëjee it nag kaddu cant goo xamante ne ni amul fu mu yem jëmee ko ci Mawlana Cheikh Souleymane Niane di wax ne amuñu fayam yal na ko fi yàlla yàggal te amu ànd ak wér yal na ko fi yàlla yàggal te ànd ak wér ndax yàggam day fegu ab lor yàggam si jamono day fegu lor te yàggam ci jamono mooy mën a dimbale jaamu yàlla yi kon bu ko defee ñu ngi sant bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum benn yoon